ndeysaan asalaamaaleykum maa ngi ziar bu baax a baax di jégoon nag ci dagg-dagg yooyu nga xam ne ndeysaan live def na ko waaw ñu ngi si première partie bi affaire bi jékki-jékki dagg mais ñu ngi si jégalu bu baax a baax wax tamit ku ñëw rek ñu jël la ku ñëw ñu jël la ku ñëw ñu jël la ku ñëw rek ñu jël la ku ñëw rek ñu jël la ku ñëw ñu jël la ñu ngi ziar bu baax nag suñu sëriñ Serigne Dame Diouf lambaay bi soo ko defee tey daal waaw ndeysaan ñu ngi ziarat baax a baax suñu sëriñ Serigne Dame Diouf lambaay bi xam naa maa ngi koy def demande invitation pour jël ko waaw mais liñ bi xaw a naqar rek waaw liñ bi moo xaw a naqari xaw ma guddi gi dafa mën a mais liñ bi naqar na trop waaw maa ngi ziar waa ziar sama sëriñ maa ngi ziar bu baax a baax di waxtu doo nekk da jaajëfal ndeysaan waxtu doo nekk maa ngi am jàmm mais xaaral ma jëm naa jëlaat ba xam connexion bi daw mais xam naa tamit ndeysaan xam naa ci maam Cheikh Niane fi la ñu après jeexale ci maam Cheikh Niane bi ci la ñëw jeexale mais maa ngi bëggee gars yi bu baax a baax ndeysaan di nuyu suñu sëriñ Serigne Dame Diouf lambaay bi xam naa après dinañ gën a xoolaat kii bi rek fonction yi ak réglage yi jaajëf xam naa incha allah ba beneen numéro beneen émission incha allah